jëkk naa jékki rek dégg benn ay wax nit yu bari ñuy wax di wax yu ñaaw ci man wax yu gën a ñaaw yoo xam ne man mënuma ko nettali. ci foofu nga nekkoon. foofu ma nekkoon. gis nga mbooloo moomu di ko. doo mën a gis. da ngay dégg maanaam mu ngi mel ni fi ma toog nii ak tabax bi. ñoom foofu lañ leen placé doo leen mën a gis. am na xeet yu bon yu ñuy dugal ci néeg bi yoo xam ne doo ko mën a noyyi. am na ci guddi goo xam ne dama toog ba ay 2 heures du matin affaire bi ñu pompe bi gën a néeg bi mënatuma noyyi. ma wàccu yu métti. day fàttu bis boobu weñ yi dañuy yendoo dee ci néeg bi. jaaxal na ma ndax li lay wàcculoo di rey weñ loolu mën na am jeexit ci sa wér gu yaram mën na la sa alak ñii laa ko nekkee ba ñu ma jëlee Ndar andiwaat ma. defaat naa ka Rebeuss ay jours. waaw gannaaw si ka jaar naa ci beneen camp bu ñuy tuddee Cap Manuel. Cap Manuel ñu jëlewaat ñu fa yóbbu ñu nag camp pénal. Camp pénal nag foofu la torture yi réel commencé. ñaar yooyu dañu continuer. ñu boole ci yeneen ñaar yoo xam ne moom gan la fa. muy chauffage boo xam dañ koy chauffé sa yaram bi. bu ñu taalee seen machine boobu doo leen mën a gis. mooy comme machine de chauffage yi ñuy taal ci réewu tubaab moom la ñuy taal fii Sénégal bi. moom la ñuy taal ci sama chambre man buñ ko taalee sama ñaq bi day sotteeku. deuxième jour noonu. troisième jour sama bopp bi mel dafa ubbiku mënatuma lekk. chauffage boobu mooy benn bi. waaw mais des na rayon. ay rayon yoo xam ne 24 heures sur 24 ñu ngi koy yebal ci n'importe quelle partie ci sa yaram. boo gisee nag ma kontaan ci wax ko. waaw dama leen doon wax ne fii laa koy waxee te fii laa koy dénoncé ci biir cas bi. su ma génnee danaa ko dénoncé.